asalaamaaleykum mbokk internet ñu ngi leen char bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activé cloche bi mbokku internet yi dee leen liké c'est très important. kan bi comme ni nga waxee ca ndorteel ba voilà kan bu ni mel musuñu kaa dund tey mu de surprise ci match bu njëkk bi nag ci dernière minute yi la waa Guinée kat ñoom ñi nga xam ne voilà ñu terminé meilleur troisième jàpp leen nag ñoo daan équipe bi moo jëloon première ci poule di Guinée équatoriale. lu kenn fogul woon waaye comme ni koy waxee en football voilà lu ne mën na xew ek kan bi mu ngi koy firndeel bu baax a baax kon ndaw Kaba Diawara kat ñooy dem ci li nga ne mooy quart de finale bi ek ginnaaw gi jonte bi sax moom tur na ay rongoñ ndax kontaan noonu na lool wala boog ndax am na ñoom doon nañ ko xalab di ko critiquer ci kan bi mu weesu woon na voilà sax tekki woon na ndomb tànkam après ñu woowaat ko pour indiquer voilà amoon na liggéey bu mucc ayib kon ñu féliciter leen ndokkale leen bu baax a baax. ci ñaareelu waxtu bi nag ñaari équipe yi nga xam ne depuis ndorteelu kan bi amuñu benn victoire jàpp leen nag ay match nul dong de moom lañ tegle ba yegg ci huitième de finale bi RDC contre équipe bi nga xam ne kat moom mooy le vice champion d'Afrique di Égypte à l'absence de El Chanoui ak ki nga xam ne mooy Mo Salah jàpp leen ki nga xam ne mooy Gabaski moo ne woon ceekaan ya match bi nag ñu def 1-1 dem ba prolongation match bu serré lool et que ñu dem ca teg dóor ya voilà comme ni koy waxee mooy que léegi équipe. sur tous les plans da nga war a préparer wu ndax match à couper la da ngay daan wala boog nga takk sa ay bagages ek ci noonu RDC kat liggéey nañ ci fànn boobee liggéey bu mucc ayib voilà ñu dem ci tey dóor yi daan waa Égypte ek jàppale ka nga xam ne mooy Gabaski li ngeen mooy butéelam boobee ngeen tàmm di gis comme ngeen gisee sax ci image bi moom la indaale pour indiquer voilà congolais buy dóor xam nga fa ngay dee bal bi waaye nag tir yëpp mën naa ni si bëri kat contre-pied lañ ko def pour indiquer voilà congolais yi. préparé woon nañ bu baax ci fànn bu ni mel et que moom mel mooy Gabaski sax moo naawal bal ba loole mooy may portier congolais bi voilà lakk caax yi loole may lañ ñu jongante li nga mooy quart de finale bi nga xam ne atum 2017 pour rappel accédé woon nañ ci phase bu ni mel. pour ainsi que voilà dafa yombul lool kan nga bëgg ne kat sa stratégie benn lay doon mooy que dama yóbbu sama adversaire série daan leen. waaye dinañ xam kat équipe yi voilà ñoom aussi ñu ngi seen ay pexe bu ñuy préparer série ñoom aussi ñu ngi koy préparer seen ay tàggatu bu baax a baax suñu joon bi ñu war a amal ci altine bi nag ndam dong de moom lañuy séntu suñu gayndey bu ko defee kat ñu accéder ci li nga xam ne mooy quart de finale mën a wéyale suñu yoon. stratégie bi am Serigne Sadio nag voilà def na ko ci benn jàngat bu yaa mu nekkat voilà wàllum pressing bi kat dañ ko war a exercer ci match bu baax a baax ci ay kàddu mu ne nag voilà nag li nga mooy pressing haut bi suñuy attaquant ñu def le travail devant bu ko defee kat voilà ñu dans nos arrières mooy que ci défense centrale bi voilà ñu assuré ndax voilà travail bu commencé ci kaw ñu nëbb bal bi waa les Ivoiriens voilà nag ñoom dinañ am jafe-jafe pour dérouler li nga mooy seen jeu nam foot am na haut et bas waaye nag suñuy temps fort nañ ko exploité bu baax a baax ku ci mel ni Sadio Mané ak kenn mooy Ismaïla Sarr ndax kat jonte booba gis nañu nga 4-3-3 kon kenn mooy Ismaïla Sarr aura l'opportunité voilà d'avoir plus d'espace comme ni mu ko defee woon contre les Camerounais ak suñu jonte yi mujj ki nga xam mooy Sadio Mané aussi à tout moment pour faire la différence ci banc bi aussi am nañ confiance ndax kat voilà kenn mooy Aliou Cissé léegi voilà nag ci changement yi rien à dire ko ci mën Iliman Ndiaye match bu fekkee nii lay demee bu ñu soxandikoo ci Serif Sadio voilà jàppale nag ñu joué benn match bu serré lool voilà mënuñu trouver la faille su dee balse rek comme contre waa série nationale wala boog ñu dugal benn joueur bu technique comme ni ma ko waxee woon bu ñu waxee joueur bu technique keneen mooy voilà du keneen ko dul kii nga xam ne kat moom mooy Iliman Ndiaye bi mën a téebal bu la duutul voilà mën na provoquer faute et que loolee mën a doon kele à la victoire et que ñu ngi séntu ci match boobee nag ñu daan leen daan yu yaa devant leur public pour montrer que on est champion d'Afrique kon ñu ñaanal suñu gaynde bu baax a baax ñu am ndam face aux Ivoiriens.